Ousmane Sonko day ma ngay commencé compliqué ci journaliste yi de mar de Italie ubbil tribune yéene kaay nañu may mën a nduur fay day waaw benn étudiant ci boppam kon moo koy xooxatal di ko xëpp ne dana ko rey allahu akbar la ilaha illallah waaw parce que journaliste bi day nee na may mun a mi de seytaane nga bu mag liggéey bu bon bi gaa yi bëgg a def yaa leen koy defal jigéen bu dangereuse nga kii daal nañ leen jël bal dóor ko mu wàcc allahu akbar on doit l'abattre mar de Italie le soleil yéene kaay ne laal li ma laa na nga kiiraange Ousmane Sonko day waaw dama ne la commission ad hoc ba daal dinay taxaw tribune yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar waaw daal dina ñuy tànn nag juróom-ñetti ñoo xam ne ñoo war a rey Ousmane Sonko mi le liquide ko kon politiquement la ilaha illallah dama ne la ay meeru ñing la wuri bay laa jàlloo Demba Baba Yel Sow Mously Diakhaté Mambounama Sall Fatou Ndiaye bu réew mi non aligné waaw Jéema Ndiaye Ba Pape Birahim Touré Adji Diarra Mergane Thierno Bocoum day ci 24 heures nee na bureau assemblée nationale bi ci boppam lii mu def lu yoon parce que amul sañ-sañ bi njiital Algérie ne waaw dañuy jéem a toppandoo France oo yaay te xamuñ ne France ci 1995 bi lée la ñu indi ay coppite kon te cartum réew mi di constitution bi laa la wax ngir bureau assemblée nationale boobu di mën di délibéré daal di tëju huis clos waaw source année waaye dama ne la gis nga seen tëju googee la fa xew rayante la commission ad hoc bi ngir taal ni ca noon aligné waaw rayante la parce que ay damboo day dane Ndeye Fatou Ndiaye bu réew mi mi lée nga xam ne njiitam Idrissa Seck ma ngi ca mburoog soo waa kookee nan lay représenté noonu aligné yo looloo ma jaaxal gay ndeg Bawol gi di ay damboo ci boppam yamu ca dee parce que nee na comme que procureur ma ngay clamé x waaw laal li malaanu kiiraange Ousmane Sonko bi lée man ay damboo d'accordu ma ca laa la wax ñëf yéeni kaay daaw da càmbane député bi ay waaw président groupe parlementaire Abdoulaye Wade ba day Cheikh Bara Dolly la doon xas ne ko xuusma ñàpp nga waaye Mame Diarra Fam day xamal bi ay ne ko sama président bi boo ko manqué waatee respect dama lay mar di taali je vais te casser la gueule mooy gueule tapé deux last Mame Diarra Fam kay daa saaga Ndeye Boubacar bi ay laa la wax mar di taali enquête yéene kaa ne xanaa xamoo leen ne coowal Ousmane Sonko bi la daa mel ni ñu ci ne ak say attaqueur say juge Alioune Tine day waaw mais nee na nooy def ba xel du ñaaw dossier Karim Wade Khalifa Ababacar Sall waaw moo tax ñu bëree bëri jàpp ne lii éliminer adversaire politique la laa la wax écarté ko Ibrahima Bakhoum journaliste nee na am na ñoo xam ne moom lu dal opposant yi rek dañuy jàpp ca saasa ne politique la dëgg la terminé yéene kaa ne waaye dama ne la plainte contre x bi moo changé lépp laa la wax waaw moo tax ay avocat Ousmane Sonko day nee nañ bii mooy bu njëkk ci histoire judiciaire bu Sénégal ci boppam waaw ab magistrat clamé réquisitoire bi la ñu jël ko ci x te yow juge d'instruction ba day dindaatoon lu dul bind assemblée nationale muy lalli malaanu kii rangeewu x waa kan mooy x boog soobi li ne looloo tax ba waa grand parti day nee nañ duñ ko voté de maître Abdoulaye Babou ci évidence yéene kaay waaw nee na mënuñoo lalli malaanu kii rangeewu Ousmane Sonko mi ne bu dee plainte bi contre x la laa la wax looloy dëgg de le quotidien yéene kaay ne lalli malaanu kii rangeewu Ousmane Sonko ba day waaw x de lëf la l'équation x opposition bi ci boppam liñ bëgg a xam mooy kan mooy x laa la wax dëgg la non inscrit day nee nañ Bamba Dièye moo leen gënal Fatou Ndiaye bu réew mi kookoo nga mburoog soow di 24 heures yéene kaay ne coowal suite ba teg gi day xeex baa ngi mel ni tulleeg ma la laa la wax ndaxte maître El Hadji Diouf day waaw nee na dana porter plainte Pape Alé Niang ak Ahmed Aïdara waaw waaye Pape Alé Niang day tontu du forox la wax Pape Alé Niang ci boppam démb tontu na maître El Hadji Diouf ne ko nee nga ñin ay fenkat lañ yaa ñu dàq fen foofu te maître El Hadji Diouf xanaa xamoon ne yow yaay xalif général kullu fenkat ci réew mi laa la wax Pape Alé Niang mooy wax de maître El Hadji Diouf bu dee dafa am problème ak Ousmane Sonko na ko dem lijjanti maître El Hadji Diouf bu dee dafa am problème ak waa Pastef waaye na ko dem lijjanti Pape Alé Niang day waaw daal dinay fàttaliwaat nag maître El Hadji Diouf te nga xam ne kon lañ ko daanee ca cour d'appel bu Paris bale dossier numéro 13 00405 ba arrêt du 31 janvier 2014 waaw coowam laak Ornella Montero maître El Hadji Diouf xam na li may wax Pape Alé Niang mooy waxtu samay kàddu de men fay mouvement des femmes Pastef waaw nee na Adji Sarr dañ koo manipuler nax ko ba pare daal di koy séquestré nekk nii dañ koo fat de les ko yéene kaay ne jege ñaale Ousmane Sonko day ak seeni mbokk niñ leen di jàppee ni lée waaw dama ne la jabaru administrateur ba Birame Souleye Diop jabar ja ma nga ca dig de mar di Italie waaw benn étudiante ko jaay de F Traoré ndaxte étudiante boobu moo wax enquêteurs yi ne leen madame Souleye Diop dana ko jëndal beneen puce te puce boobee la Abbas Fall doon menacé kilifa yi mel ni Mahmoud Saleh ak ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye la ilaha illallah ay lii fuñ jëm libération yéene kaay ne jabaru administrateur Pastef fa day ma nga dig démb ba léegi waaw woote taal réew mi insurrection ak menace de mort Abbas Fall day Pastef Dakar ak jabaru Birame Souleye Diop teg nañ leen loxo ak collègue am bi la di Fatoumata Traoré Mahmoud Saleh ak puis su téléphone ba moo indi coow la ay avocat wu défense day nee nañ gars yi ci Birame Souleye Diop lañ bëgg a jot waaye nag na leen leer ne xooxatal bi du tax ñu dellu ginnaaw l'intimidation ne passera pas looloy dëgg de procureur day conc ba xam nga fan la teg concam bi woote taal réew mi insurrection yéene kaa gi ne coowal
Ousmane Sonko mi lée def na musiba parce que xale yi jigéen yi nga xam ne kon dañ doon mbaraan di mbaraanees yi waaw VIP yi leen doon doxaan day dañ leen di daw léegi de Ndakaaroog li ko wër day ki li fay doxaanatuñ de la arthrose lombaire mooy feebar bi nga xam ne kon moo indil Ousmane Sonko jafe-jafe mi yëpp ndeysaan Guy Marius Sagna waaw teg loxo bi nga xam ne kon ñu ngi ko teg loxo ay jegeñaale Ousmane Sonko nee na léegi dictature bi day raamatul de waaye léegi dictature bi daa jug taxaw dëbu Cheikh Bara Dolly bu PDS day wax nañu la Abdoulaye Wade waxoon Ousmane Sonko nee na Abdoulaye Wade waxoon na Ousmane Sonko ne ko defal attention ci li ngay lekk ak fi ngay teg sa tànk booy tukkee tiddeel yóbbaale sa jabar waaye damaa yaakaar man Mbàkke ne Ousmane Sonko day respecté wul conseil yooyee kon tey fii yëpp du fi yegg Sud Quotidien ñenn ñi dee xol lañ ci demee ñenn ñi moom dañoo jeng taskatu xabaar yi waaw moo tax it waa Sénégal day bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi dal nañu ci kaw TFM ak seen émission jàkkaarloo bi ñu génn ni lée ak wax yu ñaaw yi nga xam ne kon moom lañ fa doon wax Félix Sélé day ci Sud Quotidien nee na journaliste yi ñii dañoo faral Sonko ñii di xeex Sonko Arona Dem ne ay journaliste yoo xam ne dañoo dem ba taxawaayu atekat ak ay enquêteur yenn saay sax ñu indi ay tuuma Babacar Ndaw Faye E-Média waaw nee na média bu ci nekk nag ak sa ligne éditoriale ak le patron bay sant ay liggéeykatam ca jamono jooje Covid baa ngi rey de Direct News ne yorinu Covid gi day Sénégal léegi moo jël ndaare waa lan moo fi xew juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñeent deewagum nañ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la suñuy dëkkandoo day la fa dee bariwul de keroog ba radiothérapie wu daan teg bi paane ñu am cancer Maroc ak Mauritanie de lañ doon fajujee dama ne la Mauritanie ngi ni lée léegi daf ñuy jàngal sax Gambie ngi nii léegi daf ñuy kokkali lii ñaaw na ca jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na sommet wu G5 Sahel ba ca Tchad waaw Macky Sall day mooy invité d'honneur Macky Sall de ak lu mu doon invité d'honneur bu ñibbisee ci réew mi dana xam ne suñ pétrole bi fàttewuñ ko déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne